dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéeni kaay xëy doo tàmbale ko réew mi quotidien dikkaat na ci ëllëgu Sénégal ci wàllum croissance économique yéeni kaay bi nag Sénégal naka mu ngi ci yoon woo xamante ni si rafet na lool ndax FMI naka moo ngay annoncé ab croissance boo xamante ni mu ngi war a toll ci juróom-ñett ci téeméer boo jël naka ci atum 2023 ak tamit benn perspective boo xamante ni si mu ngi war a yegg ci 10,6% ci atuma 2024 le solo yéeni kaay dikkaat ci grand projet bu Macky Sall grand projet boobee naa naka yéeni kaay bi ne boo xool mooy projet bu mujj bu Macky Sall mooy autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis yéeni kaay bi ne Dakar bu Saint-Louis autoroute naka dina tàllalu ci ñaar téeméeri kilomètre dina jaaree Tivaouane Mekhe Ndande Géewul Louga ak ca Gàndam yéeni kaay bi ne loolu lépp nag mu ngi war a dikkee ci 760 milliards yoo xamante ni si moom lañ ko war a liggéey te bailleurs yi naka bokk na ci Sénégal yéeni kaay bi ne route naka autoroute pont piste aménagée naka toll na ci 6621 kilomètres ci atum 2012 Sénégal naka yóbbu na ko niki tey ji ba 10 030 kilomètres tournée économique conseil présidentiel ak conseil délocalisé ak conseil des ministres délocalisé Macky Sall naka ñu ngi koy xaarandi am na programme bu susardé naka moom gouvernement bi ñu ngi koy xaarandi foofee ca Kédougou Kaolack Kaffrine ak ca Fatick loolu yëpp campagne la ñu wax ci leneen te moo di immigration irrégulière Barça wala Barsaq naka dem ci Espagne yéenekaay bi naka di l'Observateur xëy na jox nag ay soxna kaddu gi moom yéenekaay bi nee na naka ka mu jox kaddu la mu ci wax nag moo ko yéem nee na ci biir géej gi foofee la amee doom naka ba mu ñàkk bakkanam laataa nag ñi nga xamante ni si ñoom la àndaloon di jël bébé boobee di ko sànni ci biir géej gi nee nag ay jigéen nee nag ay góor yi kese naka ñoo ko dal di assister maanaam bi muy wasin ay góor kese ñoo ko dal di teewee naka ñoo ko dal di jàppale ba gis doomam jooju nag ba bi mu ñàkk bakkanam dal di koy sànni ci géej gi ay yu yéeme yoo xamante ni si ñoo ngi koy nettali ñoom ñi nga xamante ni si ay jigéen lañu ba noppi di traversé ngir dem ca Espagne Barça wala Barsaq ñu wax ci leneen Sud Quotidien ak assemblée nationale naka bi nga xamante ni si seen giri répartition poste yi naka respecté wuñ ko ak participation ministre à l'élection nee na le nouveau bureau en sursis biir boobu nag mu ngi si sursis ndax booba léegi mënagul dara ndax ci am na ci ndëngati yoo xamante ni si warees nañ ko mën a joyanti hausse générale des prix le pouvoir dos au mur mauvaise nouvelle naka ci candidat bi nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar fi ñu toll ni Amadou Ba am na lu ko doy sëkk ndax ci jamono ji réew mi lépp a yëngoo mburu mi ñoo ngi njort mu yokk courant bi seer na loolee lépp naka daanaka bu laloo si ndoddam campagne am du neex de campagne am mënta neex de loolee tax naka bés bi le jour xëy tuddee ko nii nee na naka fi ñu toll ni naka daanaka dundugu cher googee booy xool mooy candidat invisible candidat bi nga xamante ni daanaka kenn gisagul ko te moom naka foo mooy tul naka moo nar a def votam naka ndax ci jamono jooji askan wi sonn nañu lool ak dundugu cher gi manifestation consumériste yi niki 21 pétition contre les factures de Senelec ay menaces sur le pain président naka moo ngay sàkku ci premier ministre mu sàkku ab évaluation boo xamante ni si dina objectif maanaam dina jub koc naka ci njëgu ndox mi courant gi téléphone bi ak internet loolu lépp wax nañ ko niki démb naka ca conseil des ministres moo gën a wóor de li ko mooy rek di ngeen fi gis njombe libération yéene kaay dikkaat ci enquête du gendarmerie naka ci mbir moomee xew ca tase naka ak tracteur bi dal dee ndaj ñetti élève ba ñàkk seenu bakkan naka yéene kaay bi naka xëy na seen nitali la mu ca gis rek moo di indiscipline ñàkk yar dëgg naka la ñu am daanaka moo waral boobee l'accident nee na moom dawalkatu tracteur boobu nag da doon def ab dépassement maanaam di jóoma dépassé koo xamante ni si naataangoom la dal di daw si soosé boo xamante ni si dafa xat lool nag laataa muy heurté nag ñi nga xamante ni si moo di tracteur foofee nag la ko doon jéem a doublé fekk nag groupe élèves yi nekkoon foofee taxaw ci benn poteau électrique mu ndañ leen bu fàtti ñett ñi si des moom amee ay gaañu-gaañu yu métti moom conducteur bi ki doon dawal tracteur bi nag ba mu defee loolee da doon jéem a daw ab bu beneen yoon nag yéenekaay bi ne mujjee nañ koo teg loxo da ngay seet jëf ju ñaaw ji rek laas yéenekaay ne li gën a métti kay fi ñu toll nii mu ngi xaar ci Ousmane Sonko présidentielle 2024 ëllëgu Sonko fi ñu toll nag mu ngi si loxol Cour suprême faaw rek ñu xaar boo xam moom nan lay attee su ko defee nag ñu xam ndax Ousmane Sonko fi ñu toll nii dina bokk ci élection yi wala juste bokk tàggat yaram wax ci stade yéenekaay ak Sadio Mané ci penalty yi nga xamante ne jot na ko am ci équipe nationale yéenekaay bi nag am na 11 tentatives maanaam fukki yëpp nag dal na koy réussir moom Sadio Mané mu ngi xam ne nag ci biir yéenekaay bi nekk la ba mu nekk nag liggéey na ci baax ci wàllum penalty nee na sang-froid bi mu ànd ak jàkkaarloo ko Ederson Onana jël na contre-pied keroog nag ci kanamu Sadio Mané maladresse puis la délivrance maanaam Sadio Mané mi raté penalty ba noppi nag dugalaat penalty ba Sénégal dal dee jéppal coupe boobee ñu wax ci beneen tàggat yaram suñu lamb ak choc 19 novembre face à face Siteu moom def na la show bu baax a baax ci kanamu Lac de Guiers 2 mi nga xamante ne si moo ngi mettre en garde maanaam di dankaafu Siteu moomee Siteu mu ngi attaqué mu ngi wax nag combat bi nag sera vite fini ndax la mu ci wax dinaa ko ci def Lac 2 ne na moom Siteu fukki xelam ak ñaar xalaatu sax muy xeex ak ki nga xamante ne si moo di man lambu jàngoog de ku mun sa morom duma ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg